ñooñu seen bagage dafa doy waar. ma ne muy wax rek. est-ce que dafa ñu li ñuy def na dëgg loolu la def yow te taay day wax rek. waaw lay expliquer lu leer. voilà. non man bi ma noppi woon dañ ma liggéey. Pawlise non c'est le contraire. non biñ ma gisati woon noonu. ci lañ ma liggéeyoon. nga seet mais léegi toj na de. non toj nii toj na moom. maanaam man bu ma waxulee. non ñett may dal waxal. ba ma la gisee sol woo. déedéet waaw grand bi sëñ bi waaw. sa waay kii weex ma ne ci lay sax ma ne ci moom la kii naan ma kii maa doon Cheikh naan ma Pawlise moom la demal ko kii la pala ñoo xamee ci propre ak ci mën a solo ci tànk yu weex yi moom la de mais ba nga taxee train ne man damaa def glace man ko yow kon yow da laa loolu rek mais sax dañaa de bu dee yoo xam ni. wala su ma noppee ñett may dal. looy dal. premièrement mooy gémmiñ gu xasaw. Pawlise gémmiñ gu xasaw moom mooy jëkk dal. ñaareel bi rafle. maanaam xasaw rafle. gémmiñ gu xasaw ak rafle. ñetteel bi xam mooy ñàkk. parce que man wax rek man bu ma mënisee du ma mécanicien man wax rek naa xam. loolu mooy loolu léegi